xam naa bu ko defee tey ñu indi leen benn waxtaan ci analyse bu pertinente boo xamante ni kii di Cheikh Bara Ndiaye def na ko fële ca Walfadjri comme ni nga xamante ni lañ ko tàmmee ci moom mu baaxoo ko alxames bu jot ci ngoon muy ànd ak kii di Sa Ndiogou Mbengue ak ñoom son bu ak ñeen koy bokkal plateau ba muy ay analyse yoo xamante ni jeudi bu jot incha allah mu koy ànd ak askanu Sénégal mu mel ni ñëw na bu baax a baax ci li nga xamante ni mooy li xew ci assemblée nationale muy député bi dëkk fële ca Ñebbi nekkit maire bu Ñebbi kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko keroog wax ko wala boog ñi ëpp ci Sénégalais yi yaakaar ni Serigne Moustapha Sy moom yooyu la kàddu waaye ci analyse su Cheikh Bara Ndiaye mu ni kàddu yi kat moom jàpp na ni képp kuy Serigne Sénégal ci nga bokk ndax yemale ko ci Serigne Moustapha Sy rek ndax nee na te ni ñun Serigne boo xamante ni da ngaa ànd ak Macky Sall bu boobaa ñu ànd ak yow waaye Serigne boo xamante ne ànd ak Macky Sall bu boobaa ñu wàcc la fële mu ne kon loolu kat day mel ni ñu bëri dañoo foog ni Serigne Moustapha Sy moo ko moom mais nekk na ay kàddu yoo xamante ni képp kuy Serigne ba yàgg moom kii di Cheikh Bara Ndiaye mu ne sax waxuma la Serigne mais képp kuy taalibe dal di am Serigne boo xamante ni moom nga yaakaar respecté ko yow day mel ni ca kàddu yooyee ca nga bokk ndax kii di Amy Ndiaye doom na bay wax ci biir kàddoom ni na leen wóor ni seen sëriñ yi nga xamante ni moom ngeen yor li ñu leen jaral moom la ñu président Macky Sall jaral mu ni kat kon loolu day firndeel rek ni maanaam képp kuy Sénégalais sax te gëm sëriñ wóolu ko yow ci wax joojee yow si nga bokk mais nekkul wax joo xamante ni man nañ koo askanale kii di Serigne Moustapha Sy mu ne nag waaye ba tey ci kàddu yi Cheikh Bara Ndiaye mu ni bokk na ci li nga xamante ne pàcc yi bi nga xamante ne mën nañ koo askanale kii di Serigne Moustapha Sy mooy wax ji mu wax ni ba tey kii di Cheikh Bara Ndiaye di xam ne ni bokk na ci kàddu yi nga xamante ni mën nañ koo askanale kii di Serigne Moustapha Sy jàpp ni moo ko moom mooy li mu wax ni am na Serigne bu fi ni woon buñ tëjee Khalifa Sall buñ tëjee Khalifa Sall damay tëj ci kaso bi mu ni loolu kat day mel ni kii di Amy Ndiaye dafa amul xel ndax bi ñuy tëj Khalifa Sall kat kenn ku ne xam na ni ay fan yu néew leen ci de kii di Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy radiyallahu anhu di way juru Serigne Moustapha Sy dal di fi bàyyi ko mu ni jamono jooju nag yaakaar na ni Serigne Moustapha Sy dina tal leneen lu dul nekk fi di wax ay waxi kaso ak yu demoon mu ni kon député bi day mel ni daal du xalaat ba tey si coow loolu ba tey kii di Cheikh Bara Ndiaye ñëw na ci bu baax a baax ni ñi nga xamante ni ñooy waa APR dafa mel ni dañoo apprécier jëf ji nga xamante ni moom la kii di Amy Ndiaye def ba bi mu waxee wax ji ñoom ñoo ko doon tàccoo ak di ko yuuxoo mu ni loolu kat day firndeel ni ñoom dañoo ànd ci li nga xamante ni moo ko wax wala sax est-ce que lu sax ñoo ko waxloo ci kàddu yi Cheikh Bara Ndiaye ba tey mu ñëw ci li nga xamante ni Assane Diouf defoon na ko fi dal di wax ci kii di Cheikh Bass Abdou Khadir doon nekk saaga ko même waxoon ci wax ju ñàkkas muy boobu kat bi mu amee kii di procureur bi fi nekkoon di Serigne Bassirou Gueye moom moo ko woolu woon daal di koy jàpp kii di Assane Diouf mu ni comme kii nag dafa dem ba waxati wax ju mel noonu mu ni kon loolu kat lan la ci procureur doon xaar ba tey Cheikh Bara Ndiaye ñëw na ci bu baax a baax waaye di fàttali ni kooku di député boobu nga xamante ni mooy Amy Ndiaye Ñebbi bi nga xamante ni wax na loolu kat mu mel ni tey jii ci alxames bi dafa député Yewwi Askan bi ñuy wax Massata Samb nekk ci parti PUR doon na waxaat ci jëm ci wax jooju di ko naqarlu député bi daal di nga xam ne que maa tey ba mu mujj ko fa am ay jàppante ci seen diggante ba tey Cheikh Bara Ndiaye ñëw bu baax a baax ci wala ci jeexitalu jàngat analyse bi nga xamante ne doon na ko def ñëw na ci mbiru depuis wala gendarme yi nga xamante ni ñoo réer muy dijee bàyyi ci ñoom mu ne loolu kat nekk na loo xamante ni procureur la génn wax nit ñu lu leer ndax kat nit néew bu fekkee dañ ñi dafa faatu ba kenn ba machine mënu koo gis mënuñu def autopsie mu ni kon loolu naka la ko nit mën a xàmmee ba mën a xàmmee ni kii néew diw la mu ni kon procureur na génn wax Sénégalais lu leer nañ parce que nee na xaru moom kii di Cheikh Bara Ndiaye nee na bu la ma def naa ñaar mën nañ koo ànd di ko def ba mu des xaru ba àdduna sosoo ba tey musula dégg fu ñaari nit ànd di xaru ji mu nekkoon analyse bu Cheikh Bara Ndiaye tey jii ci jeudi bi muy alxames doon dëppoo ak benn fan ci weeru décembre 1er décembre ci atum 2022 jërë ngeen jëf ci wéy bi di ànd ak Mouhahibu 221